pour fatt ko xam nga ñoom dañoo anticiper débat mais bu ñu xaaroon ba mois de juin loi de finances rectificative bu ñëwee. ci lañ dañoo doon xaar ba Cheikh Diba egsi bu tuddul lii ñu ne ko leboon nga fi te tuddoo ko mais nag il faut se rendre compte que ni ñoom Abdou Mbow ñoo fi annulé woon débat d'orientation budgétaire gis nga le rôle d'un parlementaire c'est tellement important ci république. Extrêmement important mais parfois duñ ko xam Pape Ousmane man j'ai du mal quand parfois boo déggee député ñu naan question d'actualité nga ne da nga koy boycotter maanaam rôle bi lañ desee xam mandat. maanaam yónnent dañ laa yónni ni ngay amee sa doom di ko yónni boutique ba mu jël dem parce que yónnent la mais pour revenir Pape Ousmane xam nga loo xam ne dañoo taxaw assemblée nationale documenté page 31 bi mi ngi wër ci net bi fi mu nekk nii taxul mu doy la ba pare lu tax ñoom ñi mën a ay combat yoo xam ni combat yëpp c'est pour décrédibiliser Sénégal maanaam crédibilité bi Sénégal am na ko ñàkk man luñ ci jublu te nag ku xam nu information doxee ci àdduna bi Sénégal dafa dugg ci loo xam ne l'instance médiatique bu ne di nga ko dégg à l'international di xaaral yeneen article yu bokkul ak bii. yuy génn xam nga ministre boobu xam nga Nevel wax na fi bërki démb. waaw yaa ngi dégg. waaw. Belge yi def nañ kii Luxembourg de wax nañ. waaw xam nga loolu sax c'est au niveau étatique mais même niveau médiatique xaar ko ils feront tout pour lan diaboliser l'image du Sénégal à l'international. ci combat boobu lañ nekk. moo tax Ousmane Sonko li wax jour Korité dafa am message boo xam ne ko Sénégalais yi dégg ñun ñoo bëgg lii kon ñun ñoo koy porter. waaye. léegi nag suñu biir ñun da ci am ñenn ñoo xam ne lu mbir mi gën a jax ñi jëm ci profito politique dëgg la baax na Pa Ousmane mais teg ko ci yoon te nag boo jàppee ne Ousmane Sonko nii la defoon ba jëlee fi Macky Sall yaa ngi nax sa bopp de Ousmane Sonko det cachet bi mu ko waxee Cour des comptes daf koo dëggal FMI dëggal ko mais sa bii ngay wax ni en moins de 24 heures ay xale yu ndaw ñoo ko doon weddi di génnee page bi di ko teg page 31. oui mais terewul ministère bi tamit pondre communiqué su doon ni leeree na noonu ndax soxla woon na ko. di la communiqué loolu chaque jour ñu wax ko fi ci communication offensive dëgg la nag Marie Rose. la tudd Marie Rose Faye. waaw dëgg la indi na ci ay changements yu am solo mais yenn yi boo ko bëggee communiquer mu leer da nga koy def en amont def point de presse génn ni nangam ak nangam kon heure bii duñ maanaam doo fi nekk di weddee ko leeral ñoom Ismaïla duñ sonn keneen ak keneen du sonn. oui mais yéen fi wax ni tamit sa assemblée leeroon na ci Cheikh Diba. non il avait bien explicité wax ni fii la ñu jëm. leeroon na mais maanaam am mandat ci assemblée nationale. loolu doyoon na sëkk pour nit ñi sax tënku ci loolu. mais fi may waxee mooy Pa Ousmane gis nga xam nga dañuy gestion active de la dette